Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأحشركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والحادات فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات فطوبى لمن لا يلتفت إلى خير ربه ملاسما ما اختير له من منير لبه وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء فإنه يلازم ما أغضى وأساء قال الله تبارك وتعالى وما أتاكم الرسول فخذوه وقال الله تبارك وتعالى فمن يهم مثقال شرة خيرا يرى فطوبى لمن أحصى ما أتى به الرسول عليه بآله السلام محسن السول وللذي عمته ترتقي إلى الخير لا إلى القدر والضير وويل لمن لم يقص ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه السلام من جاد بانتقاء وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني سوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا مغفر لكم أبدا فإن مفارقته تجر إليكم ألما وكبدا وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم كونه صوابا الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kilifa dëkk bi ñu nekk di jëwri murid yëpp di jëwri Seexul Xadim di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ne ci lañu génn muy weeru shahru ramadan al mubarak weeru tedd di weer boo xam ne léppam yiw la léppam barke la léppam njariñ la dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla sunu borom nangu jaamu yàlla yi ci doon def yëpp nangu ñaan yi ci doon def yëpp ci rëcc yi ci am yëpp sunu borom jéggal ñu ko boole ko rëcc yi ko jiitu woon ñu ngi leen ndokkee ci bis bi ñu nekk itam muy bis bu tedd ñu ko doon jàngee léegi ci xutba bi rek nga xam ne Seexul Xadim moo ko doon ab xutbaam ca njaareem la ko defe woon muy màggal bis bii di wax li ci nekk ci ay daraja moom lañ doon jàng léegi ci arab yi sëñ bi muy wax ne bis bi bisu feet la ci képp koo xam ne ab jullit nga boo xam ne sa jullit rafet na ca ngay kuy jaxe kon bii sa feet la ci yow kon na nee war nañ ci sant sunu borom bu baax ndax bis bii mbégte la woon ci yonent bi sallallahu taala wa sallam ak képp koo xam ne yaa ngi xentu ngir mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bii sa mbégte mu wax ne mi ngi dénk ñu taxoo lépp loo xam ne sunu borom dégal nañu ko tànnal ñu ko waaye lépp loo xam ne sunu muy ndégalam yi ñuy def muy jàmm yàlla yi waaye mi ñuy tere itam ñu moytu lépp loo xam ne sunu borom tànnaluñu ko muy yàlla ak bañ a nekk ci ndigalam kon nan tënku ci baat yi xam ne sëriñ mi ngi koy wax ci xutbam bi ndax ñu xam ne lépp loo xam ne moom la ñu yàlla tànnal ci la sunu njariñ nekk waaye lu mu ñu tànnalul nag suñ lor rek moo ci nekk kon nan rafet njort bu baax ci weer wi ji nekkoon te gën a yokk sunu pas-pas nga xam ne
képp koo xam ne wooroon nga weer wi ni mu ware ci ay jëf ak ciy wax ak jikko yu rafet xamal ne bis bii sa bisum njëggal la ndax sunu borom dal li jéggal sa bàkkaar yi nga defoon yépp waaye bisum rafetal la itam ndax bis bi sunu borom day génn ci mbedd yi di xool ñiy julli ci digal malaaka yi ñu leen di ñaanal ak xamal leen ne nan xamal ne mboolem ñi nga xam ne waroon nan ca anam nga mu rafeta ca dem julli ji nan xam ne suñu borom gore na leen sawara kon nag bis bu am solo la ci ñun julli ji nga xam ne waroon nan ko bis la boo xam ne itam képp koo xam ne yaa ngi doon jéggal ku la tooñ wala ko def lu ñaaw nga jéggal ko ci bis bi suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp te loo amoon tu ñaaw suñu borom dana la ko faral bis la boo xam ne suñu borom la ci dolli xéewal yi nga xam ne moom la newoon ci koor gi ba moo tax ñu fonk loolu ko ci tudd yàlla ak di ci tuub ak di ci salaatu ala nabi sax yooyu yëpp ci bis bu am solo bis bëgg nañ ko ci bis bi bëgg nañ tam ñuy gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla gi newoon ci koor gi ñu xam ne doonul ne bu weeru koor dikkee dama war a def suñu itte fonk jàkka di jàng Alxuraan di def yu baax yépp waaye bu ñu waree rek dana war moomaat suñu bopp ñu xam ne dama wut noonu nan saxe ba li ñu defoon ci koor gi ci yu baax buñ ko yàq buñ waree te li ko yàq nag mooy delluwaat ci tere suñu borom yi wala bàyyi ndigal suñu borom yi te ñu bëree bëri buñ waree rek dañuy yaakaar ne firiku na te fekk demewul noonu ni yàlla teree woon lu bon ci weeru koor ne la ko teree ci weer yépp dafay gën a tar nag ci weeru koor rek lim la dégloo woon lu baax ci weeru koor ne la ko dégloo ci weer yépp tolloo naag weeru koor defee nag lam lay fay day yokk waaye bu mu tax nag nga génn rek weeru koor di dikk rek nga delluwaat say caaxaan ak say càggante nga xam ne yàlla mi nga xam ne moo bind ramadaan moo bind weer yi yépp te weer yépp la diggee ñu jaamu ko waaye weer yépp la tere ñu mooy ko ci yàlla ñu gën a góorgóorlu ci jikko yi réew mi jikko yi xaw na soppeeku bu baax xaw a yàqu koo gis ma ngay lu ñuti mbirum jàmbur ak di xool mbiri nit ngir ba gis lu ñaaw ba jàllale ko ñëpp xam ko ca xam ne sunu borom nee na képp koo xam ne yaa ngi saggan ci mbiri nit ñi doo amoo ci soxla say xool sa mbir yow dong sunu borom la lay dimbale fexe ba xool sa bopp ku ne am nga ay ayib yu la doy sëkk yoo xam ne boo noo ko lijjantee dana doy wurus ngay xool ayibi jàmbur yi kon nan moytu bu baax di xool ayibi nit te xool suñu ayibi bopp ca seen nun ko faje loolu moo ëpp solo ci ñun ñu moytu jëw bokk na ci bàkkaar yu mag yi woyof na ci nit ñi lool lépp looy wax nit loo xam ne boo ko dégg mu naqari ko loolu jëw la boo xam ne boo ko déggee neexu ko donte dëgg la xamal ne yaa ngi koy jëw ca bàkkaar yu mag yi bokk ñu moytu rambaaj mooy fi jiile xabaar fi wax kaneen nit wa def dara nga dem wax ko kaneen ngir yàq diggante boobu ca bàkkaar yu mag yi la bokk ni njaaloo réer noonu la yooyu réer nan koy moytu akum pox foo mu bari al laxwu wal laxib moom mooy dem di foyi laxwu nag mooy nekk ci ay caaxaan ñaar yooyu yëpp nan koy moytu bu baax a baax moytu di ko ci naan yi soppi xel yëpp ñu koy moytu suñu borom da koy tere bu baax ci waxtu yëpp waaye waxtu yi nekk la rawet nag nani moytu bu baax di bañante suñu diggante ab jullit mbokk ab jullit mooy mbokkam wërta bañ mbokk ab jullit mbokk ne moom nani moytu bañante suñu diggante ak noonoo ak xuloo ak xëccoo yooyu yëpp islaam dana koy tere nan koy moytu ba ak mbooleem caay-caay yëpp nag nan koy moytu tey góorgóorlu ci dimbalante ci lu baax di dimbalante ci ragal yàlla te moytu dimbalante ci ay lu dëgg ak ay neen ak wax lu dëgg mais yëpp te dafa bare ci jamono ji ko ak saxaadatu sóor seere ak neen loo xam ne yow xamoo nu demee nit nekk ci ay jafe-jafe rek dikk ne dama bëgg nga seere ma nangam nga dem seere ko woyof na lool ci wax gi waaye rek ci bàkkaar yi gën a màgg la bokk yooyu yëpp dañ koy moytu bu baax a baax a baax kon dañ gën a góorgóorlu baax ci tënku ci ndigalu Serigne Touba mi nga xam ne moom la nekk ci dëkkam bii ñu góorgóorlu ci lim bëggoon
lim doon dox lépp ndimbalul julli rek la moo ko doon dox ak taxawal lislaam kon nañ ko jàppalee ci góorgóorlu ci jaamu yàlla fonk julli fonk woor waaye nañ fonk itam dimbalante yoonu murid Serigne Touba ci dimbalante la ko taxawale kon nañuy dimbalante suñu diggante képp koo xam ne am nga mbokk moo xam ne nekk na ci jafe-jafe dimbale nag doonu di joxe alal rek la waaye ku nekk ci xat-xatam nga mën ko saa génne loolu ndimbal la nañ ciy góorgóorlu bu baax te ñi nga xam ne néew nañ doole muy miskiin yi ak jirim yi ak faqir yi ku dëkk ak ñoom loo mën ci ñoom nga leen koy dimbale bis bi bëgg nañ lool ku leen di taxawu ci ba duñ soxlaa fu ñu demee fenn bëgg nañ bu baax muy jokk ak bokk yi sa gis mel nii di képp koo xam ne am ngay mbokk nga dem di leen seeti loolu fonk nañ ci bis bi bëgg nañ ci kuy seeti kuy rid lool bëgg nañ tam képp koo xam ne yaa ngi julli ci bis bii yoon wi nga jaaroon bi ngay ñëw nga jaar ci weneen yoon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daa wax yoon bi muy jaar bi muy dem du bokk ak ba muy jaar bi muy jël si ndax day bëgg fu waay nekk gis mbooloo mi julli ci di dem mais moo jaar gis loolu sax loolu tam sunna la kon koo mën na koy def fonk na loolu tam bis bi ku mel di sol lu yees bokk mun tam nga sol set wicc fonk na ko ci bis bi lool bëgg nañ tam sunna la joxe asaka sakaatul fitri mburum koor la ko war di wax moom it képp koo xam ne woor nga wax nañ ne ca génne woo ko dañuy acc sa koor gi ba kere nga ko koy génne kon képp koo xam ne li waroon mooy bala ngay julli si nga génne ko waaye koo génne wutoon tam fexe ba balaa jant soo boo delloo nga génne ko ndax mooy tax ñu aji sa koor bëgg nañ loolu ngi tudd yàlla koo man booy ñëw julli si ak booy del lépp del tudd yàlla bu baax a baax ndax yàlla wax na ne képp koo xam ne yaa ngi koy tudd dañ la tudd moom it te tudd bi yàlla nag am na solo lool kon loolu yëpp dañ koy fonk ku ko mën itam weer yi ñu nekk muy weeru koor yi juróom benn fan yi nga woor ci juróom benn fan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko def te daana ko digle lool Abi Ayyub radiyallahu anhu wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne woor nga weeru koor tobal ci juróom benn fan ci weeru koor yi yaa ko woor jamono jëpp yéen a yam kon tam loolu lu am solo la nan koy fonk bu baax a baax kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm bu baax a baax ci itte yi ngeen ak itte woo ci weeru tedd bi ak bés bu tedd bii yi leen nuyu di leen gërëm ci turu Serigne Amsatou Mbacké di leen nuyu ci mboolem mbokk yi fi teew yëpp di ñaan yàlla ñu teew ko at di ñaan yàlla ki nga xam ne mooy sunu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi dolli ko ak wér ak kattan ak maanaam ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ko ni mu ko bëggee ànd kook mboolem ay rakam ak mboolem taalibe yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim wasturna fi sumrati ulaika alladhina tajri min tahtihim al-anhar fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor